lii kay sëñ bi 4 avril la lii moom 4 avril dëgg la démonstration de force bi 4 avril dëgg la lii moo nuy wan ni nag Macky Sall rancunier bu mag la Macky Sall dafa rancune dafa een waa Sénégal dafa een askanu Sénégal daf nu jéppi quoi moom daf nu jéppi gëmul ni ba léegi moom mooy le président de la république ba mu toogee ba suñu jon yàlla tey fu mu toogee dina wax je suis le président de la république si lii rek la ñu koy wane duñu ko wan si dundu gu seer duñu ko wan si njàng duñu ko wan si faju duñu ko wan si dara duñu ko wan si sécurité duñu ko wan si lenn je suis de la président de la république si lii rek la ñu koy Macky Sall di wan jaay nu doole génnee policiers yi génnee gendarme yi génnee militaires yi wane ni moom mooy président de la république te lii taxul woon na fol ko lii de si ba ma juddoo ba suñu jon yàlla tey si histoire Sénégal manque doogay gis si nguuru Sénégal si Macky Sall te xaaruma ko woon si moom ndax moom fi mu jaar yëpp ku ma ni woon Macky Sall dina àgg ak fii askanu Sénégal billahi wallahi wa tallahi du ma ko gëm est-ce que Macky Sall mii kenn wéccoowu ko te yëguñu ko est-ce que Macky Sall mii wéccoowuñu ko te ñun yëguñu ko Macky Sall mii moo nekkoon place de l'Obélisque ŋàbb xottu saaku ŋàbb mer gàddoom Macky Sall mii moo demoon si sëñ Baara di wax ni ko waxal si Ablaye Wade soo waxulee dina ma tëj tekk ndax kasa rek laa ragal kii mooy Macky Sall mu yaru man daan wax kii mooy Macky Sall mu sérieux man daan wax non nit moo lëndëm billahi nit moo lëndëm lii ba ma juddoo ba suñu jon yàlla tey sénégalais laa ba ma juddoo ba suñu jon yàlla tey lii maa ngi koy doogay gis ci Sénégal di jamais vu si Abdou Diouf si Ablaye Wade si Senghor lii mi ngi doogay am si histoire du Sénégal c'est très dommage